sëriñ bi mas naa xëy bis woote ca njareem ab jataay ba ñam woo ñëwee mu def leen yenti xaaj. ñenn ñi mu ne nañ tooge penku, ñenn ñi mu ne nañ tooge sowu, ñenn ñi mu ne nañ tooge saalum, ñenn ñi mu ne nañ tooge gànnaar. ku ñu wax Sëñ Ceerno Siisa fekke na ko. sëriñ bi ne leen yéen waa penku dama leen laaj xiif ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj. kenn tontuwul ba muy ñetti yoon. am ku ne ko nun day Mbàkke xiif lekk rek lañ xam ci lu ko mën a faj. mu ne yéen waa soow dama leen laaj xiif ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj. am ko tontu ne ko nun day Mbàkke xamuñu leen lu ko mën a faj lu lekk. mu wëlbatiku daal ne yéen waa Saalum dama leen laaj xiif ana lu ngeen xam ci lu ko mën a faj. am ko tontu ne ko xamuñu leen lu ko mën a faj lu dul lekk. mu ne yéen waa Gànnaar nag xiif lu ngeen xam ci lu ko mën a faj. am ku ne ko nun de Mbàkke xamuñu dara lu ko mën a faj lu dul lekk. mu wëlbatiku waat jublu penku daal di ne yéen waa penku nee ngeen xiif xamu leen dara lu ko mën a faj lu dul lekk. yéen waa soowu noonu, yéen waa Saalum noonu, yéen waa Gànnaar noonu. ñëpp ànd ne ko waaw Mbàkke. mu ne man Ahmadu Mbàkke mii di wax ak yéen it day xiif xawma dara lu ko mën a faj lu dul lekk. ni mu leen wóore ne xiif dara mënu koo faj lu dul lekk na leen wóor ne mbugalum bàmmeel dara mënu koo fekk lu dul jaamu yàlla. man nag yàlla dama dénk mbalaanum sutura moo xam ne ku nekk ci àdduna di sàngu ca biir, waaye mbalaanum bàmmeel boroom a koy ràbbal boppam. kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax. mas naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa di jébbalu. bi mu jébbaloo ba noppi di wax xër gu mu xër ba ne sëriñ bi man de boo ma digaloon ma tàbbi ca teen bee sax danaa ca tàbbi. sëriñ bi déglu ko ba mu wax ba noppi nag duma la digal nga tàbbi ci teen bi, ndax tàbbi ci teen bi amalu la njariñ amalu ma njariñ. ana lu mu doon kay xanaa dangaa bëgg ci sa borom loo xam ne naroo jëf lu la ko may nga di ko waxee noonu. waaye kaay ma digal la lu lay jariñ, boo demee na nga sax ci ak jaamu yàlla. mas naa am itam ñu doon tàggoog sëriñ bi di ko wax xër guñ xër ci moom ak bëgg guñ ko bëgg. ba ne ko bëgg giñ la bëgg day tax na lu bari ci xeeti jaamu yàlla yi mënatuñ koo def. sëriñ bi ne leen bu ngeen demee na ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan. bu ngeen demee na ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan. bokk na ci yooyu am na ku doon jébbalu ci sëriñ bi, wala boo ko xam daa dikk ci sëriñ bi ne ko man de dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay. sëriñ bi ne ko nga bëgg lan? mu ne ko ñëw fii fi yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. sëriñ bi wax ne na mbooloo mi ñëpp jege si. bañ kër-këree baag si sëriñ bi ne ko njool waxaatal li nga waxoon. mu baamu la waxoon ne ko dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay. sëriñ bi ne ko noppi nga? mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko déglu lii ma lay bëgg a wax. danaa la booleeg ñoo xam ne danañ mën a wuutu ñooñu nga ñàkk, te boo defee lii ma lay wax du ngeen tàggoote. dikkal dellu te boo demee nga def jaamu yàlla muy sa baay, def liggéey muy sa ndey, def doylu muy sa nijaay, tey siyaara si. waaye ñàkk ñett yooyu nag jërut toog fii. bi loolu amee ci biir jataay bi am keneen ku topp si daal ne sëriñ bi man de damaa bëggoon a jébbalu. sëriñ bi ne ko ah. mu ne ko damaa bëggoon bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma ba ko. sëriñ bi ne ko moo gën de. ana mbooloo mi nekkoon foofu ña fa nekkoon daal di jege si. sëriñ bi daal di ne leen kii de dafa am lu mu wax. daal di ne ko waxaatal li nga waxoon. kooko waxaat la mu waxoon. sëriñ bi ne ko damaa bëgg ngeen yëg ne jébbalu ay wax dong la. dégg ngeen li ma wax? ñu ne waaw Mbàkke. sëriñ bi ne boo ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp nañ ko. daal di ne gees kilifa yi ne leen dama bëgg a waxtaan ak yéen ci lu mel ne loolu waa ji waxoon léegi. dama leen di dénk yéen ñii ñuy dikk ci yéen di jébbalu ci yéen. dama bëgg fu fi asgor bàyyi ko te dikk fi yow sukk daal di ne la dama laa jébbal sama bopp ngir yàlla. ku la wax loolu na nga sàmmonteeg moom baat boobu mu wax ba fa ngeen mën a yem. bu mu xamati loo ko gën a bëgg lu weesu yàlla subhanahu wa taala. dama bëgg mbooloo mii ma leen di booleel ngeen leen di digal ngir yàlla, di leen tere ngir yàlla. lépp lu ci waay di digle na fekk mu sax ca, lépp lu ci waay di tere na fekk mu bako. dama bëgg ngeen yëg ne gor yii ma leen di booleel koo ci woo digal ko ngir sunu borom, boroomam nanguloo ko fa sansa du ko sañ a bañ. koo ci woo digal ko ngir sa bakkanu bopp, bakkanam gàntuloo ko du ko nangu.
dama bëgg ngeen yëg ne as gor du ragal du rus dee ngeen ko ñu ne waaw Mbàkke mu ne as gor day jomb ragal boo koy def la nga ragal bu fa nekkatul dootoo ko ragal rus boo koy def ka nga rus bu fa nekkatul dootoo ko rus jomb nag ci sidit lay nekk ak deret dama bëgg ngeen jombatee def lu yàlla gërëmul loolu laa leen digal mboolem askan yi may tuddoo ak bokk yi nu waay mën a tuddoo ci man ak lu waay mën a doon ci man dama bëgg ngeen yëg ne lu waay jàpp ne mën na ko ci man lu mu mën a doon te yor jikko joo xam ne ku ma déggoon di ma sees si bu ñëwee ba gis la day wàññi ko ngir sa jikko dootu ko jaral bàyyi lam newoon dootu ko jaral agsi fi man kookee ku mën a doon na xam ne aw diggan ci sunu diggante woo xam ne du jàll mukk te diggante wuñ ko te àdduna ma ak yow